yooyu lañ doon wër mais tey xale wane na technique gu làmb boo xamante ni nii. Eumeu Sène sax ma benn bor lañ ko fay est-ce que xam ngeen ban bor. ban bor la wax ñu ko ba mu daane woon Balla Gaye. tànk ba taxabal ba voilà moom la ko booy bi delloo tey. et puis à l'aise bi booy bi nekkee ci biir bëri bi mel ni kuy moom daal yoonam newu ci. kontaan waaw moom et puis xamul mel ni xamul ki muy bëreel. mais loolu yëpp boo ko gisee conviction la bu booy bi indaale ci biir làmb ji. booy bi dafa ñëwoon tey pour daan dafa ñëwoon tey pour gagner dafa ñëwoon tey aussi pour ndakaaru xam ne léegi am nañu champion bu nu war a mën a faral. vraiment Ada Fass félicitations mais dafa daan nag champion. xam nga boo gisee yenn victoire yi di neex. ki nga daan la. koo xam ne daan nañ wax naa leen Eumeu Sène am na 5 victoires ci roi des arènes. 5 victoires. 5 victoires. daan na Balla Gaye 2 fois. waaw daan na Bombardier 2 fois waaw. Sa Thiès dëgg la bi mu koy daan nekkul roi des arènes. mais daan na ko. kon donc am na 5 victoires ci biir ay roi des arènes. tey jii nag il faut lii rek moo lamb ku ndaw moo fiy jëlee ko mag bu leen kii sonn chaque dimanche ma wax leen ko xale bu ndaw bi mbër mu ndaw moo fiy jëlee mbër mu mag. fan yu petit yi moom daa mel ni réussir nañ. non dañ koy réussir. Ada Fass tey réussir. waaw non c'est parce que danoo xam ne ñoom mais ñoo fi ne léegi. léegi petits yi nekkatuñu petits yi sont devenus grands. ah oui léegi ay mag lañu te noonu la Eumeu Sène vraiment def na carrière am def na vie am li mu am ci làmb yombul mbër am ko ci làmb ci ay victoire et puis âge bi mu am ba tey jii muy bëree ak xale yi ça veut dire que Eumeu c'est un champion. 97 2017. waaw différence kon am na. ah mais dafa différence bi dafa am dafa yaatu. d'accord dafa sonn magee na ko au moins 17 ans. xale bi 97. xale dugg ci lamb 97. voilà bi muy dugg ci lamb la xale bi judd. waaw mais il fallait xale bi non toujours lamb bi et puis doole xale ak doole mag du benn. te lamb nag na ngeen ko xam man ñoom ñaar ñëpp ànd naa ak ñoom France. Eumeu était trop à l'aise vraiment yaru xumbu lu ko di waxtaan jàppalees mais Ada dafa concentré woon ci yu bari c'est vrai que doon na ñu ngi gisee ñoo bokk hôtel ñoom ñaar ñu ngi gisee ñu ngi waxtaan non pas ñoom ñaar ñu ngi waxtaan ñun ñu ngi waxtaan ak ñoom mais vraiment Ada dafa concentré woon ci combat bi xam na li ko combat bi mën a indil. mais père ci côté doole Ada Fass dañ doon wax. ah non mais xale la Ada Fass moo war a ëpp doole. ok kon jàpp nga ni combat Ada Fass daa ëpp doole monsieur. ah mais non mais bëri bi doole feeñ ñu bëri bi technique moo ci feeñ. mais à l'aise bi booy bi bëree. ngay xam ni kii am na fu mu teg li muy def. d'accord waaw. man dama bëggoon ñëw ci booy bi sañ-sañ. waaw bi mu am avant le combat pendant et après. amul fenn fu mu wane signe boo xamante ne day wane kii dafa ragal adversaire. non Ada Fass mënul ragal mbër. Ada Fass bi turbine bii ni mu ko def. di nga ànd ak ñu mel nii di ragal. non mënul ne. public bi mu àndal mënul ànd ak ñoom di ragal il faut boo ànd ak public bu mel nii dañ lay doole looloo war a tax nit ñu ko naan ndaanaan du wéet. d'accord te wéetul tey. Ndakaaru génn nañu jàppale nan ko. daan na un grand champion. Ada fu mu jëm. Ada fu mu jëm kay yéen ñëpp ko xam jarul ngeen koy laaj. Ada xam ngeen ni bu jógee. tarkindaa yi. est-ce que Ada du laaj Sa Thiès. est-ce que du laaj Sa Thiès parce que dafa am victoire. dégg nga kii nee na la ki daan Sa Thiès ki daan Sa Thiès la daan te nag bu daamee amee victoire yu mel nii bu ko neexee nag de quand même nag mu demander. combat royal. mais léegi nag mais bien sûr. léegi nag est-ce que dina ko dem laaji. waaw parce que waxtaan nañu invité nañ ko pencum lamb. mu ne 3 combats ma dese ma bëree grand combat. ma bëree combat royal. est-ce que bii du woon 3e bi. bii moo doon 2e bii mooy 2e bi. kon donc day bëri di. xëy na mu laaj keneen mën naa laaj Siteu. mais jàpp nga ni moom nee na du bë nee na instant bi ñoom nee nañ Siteu non parce que daa ñëw jàppale si Eumeu Sène ñoom nee nañ benn combat lañ fi am. muy combat royal. waaw voilà bu nee combat royal lañ bëgg nag macha allah. promoteurs yi nañ jóg bu ngoonee ñu fanaani kër. jaadu na Ada Fass dafa daan Ada Fass dafa daan Eumeu Sène kon koo ko jox war naa mën a bëree ak moom. kon boog Sa Thiès ñor na. mën na ne. mën na ne. ñor na ci promoteur yi ah. dafa mel ni nga teel lii combat. waaw non parce que dama la dégg nga ne. waaw lamb ku la ne diw mën. waaw nee ko ba dimanche. waaw voilà gars yi noonu la ñuy def xam nga dañuy teel a joxe. mais bi ma leen xoolee et puis Ada mën na et puis xooleel Ada lees bi mu bëree. mais tey gis nga Eumeu Sène sentir nga Eumeu Sène. ah non
non non non non sentiruma Eumeu Sène non damaa yàgg ci làmb damaa yàgg ci làmb ab Eumeu moom bu demee dina comprendre Eumeu bu mu mer bu mu def dara buñ ko jiiñ kenn comme ñenn ñi nga xam ne bu nu daanoo jiiñe ko Eumeu du ko def day dem tëddi jàpp lees mais am na mbette maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax nit ku baax la waaye lamb moo mel nii ñu ndaw ñu ñoo fi jële ñu mag ñi ñoom Mbaye Guèye fi newoon ñoom Manga leen fi jële ak Mohamed Ali noonu lay demee ñoom Moustapha Guèye fi newoon ñoom Balla Gaye leen fi jële ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp noonu la lamb di dem ñu la fiy jële benn par benn léegi nag Ada Fass mi ngi tax ci wetu trône bi la taxaw ci wetu trône bi léegi père ñëw ñu tudd si Ada Fass. Ada Fass ak coow Ada Fass tey jii bu ñu dugg si lamb ba ah non Ada changé na et puis na ngeen bàyyi benn affaire gis nañ ko boîte de nuit ba woyu la gis nañ fa fee non c'est sa vie mais demu fa parce que dafa Ada Fass ak lamb non non les Ada changé na de Ada changé na bu baax a baax ànd naa ak moom dem France xool naa ko gis naa ni mu mel xam naa ni fii ñu toll nii am na loo xam ne bëgg na ko te xam na ni 100 millions yombut dugal ko biir këram dafay neex te fii ñu toll bu dee bëriwaat xaw ma ku muy bëriwaat nii mu def turbine bi tey ku ko xool xam ni di nga ko fay xaalis bu bari waaw. mbetteel bi ma am tey. mbetteel non am na mbetteel parce que daanu na mais ëmm xam na làmb ëmm xam na làmb ëmm du cuune xam na làmb mais ki ko daan macha allah ndaanaan la daan na ndaanaan makan xanaa di ko féliciter di féliciter organisation bi macha allah lépp jaar na ci ñu koy ñaanal di ñaanal làmb ji. léegi nag léegi y a combien de lutteurs yu amul combat au moins y a 8 Sa Thiès amul combat Modou Lo amul combat Ada Fass amul combat Eumeu amul combat Franc amul combat Balla Gaye amul combat Siteu amul combat Ama amul combat Ama waaw mën nga ko citer mais neewu fi amul combat ak kan Tapha Tine amul combat kon donc y a 9 combats wax naa Modou Lo kon y a 9 lutteurs yoo xam ne amuñu combat kon léegi nag la balle est dans le camp des promoteurs bu dee bëgg na Ada Fass fii ñu toll mooy choisir bien sûr. toll na fi Sa Thiès toll. Ada Fass si choisir. du xool ku ko neex mu bëri ak moom. parce que keroog newoon na la. Siteu man maa ko nar a may chance. waaw wax ji ñëwul tey. waaw parce que bu dee moo nar a may chance Siteu combat la de man de combat bi xam nga kañ laa bëggoon combat bi yàgg na. la ilaha illallah. Siteu Ada Fass. yàgg naa ko bëgg. pour ñu bëri ko. mais nag léegi daal Ada Fass mooy xool. kan lay bëreel ci ñooñu wala promoteur yi ñoo xool ban sélection la ñu bëgg. retour de Ama Baldé loo ciy wax ndax xale yaa ngi dem. ku moom si moom lii ngir yàlla ku moom micro yi. ku moom micro yi. yéex a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yéex a daanu bi. séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40